abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. doore ak li nga xamante ni moom moo gën a fës ci bopp yéene kaay yi ñëw daal di si doore ak li nga xamante ni moom mooy Sud Quotidien moom nag mi ngi ñëw ci li nga xamante ni moom mooy vague de licenciement yi nga xamante ni daal dina koy nemmeeku ci dans les entreprises ak li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum agence yi mu xam leen ne que nag am na ay liggéeykat yu bëri dañ leen a dàkk soit ci Grand Théâtre National jëm ci wàllum pôle autonome de Dakar wala sax des ministères de l'énergie ak li ni mel ñoom nag dañ leen dàq boobu lee ñu nemmeeku ko lu bëree bëri ak li nga xamante ni moom la contexte di nit ñi di dund nii moom mooy la vie difficile waaye également Sud Quotidien ñëw ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy grève 48 heures du SAMES donc gis nañ li nga xamante ni secteur de la santé ni ki démb ak tey ji ñu ngi wëyal li nga xamante ni moom mooy seeni grève également ñëwaat na ci li nga xamante ni moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko dogal bi mu jël ci wàllum les petits moyennes entreprises fii ci Sénégal daal di takkal bépp njuuj njaaj bi nga xamante ni daan nañ ko doon dund ma bàyyi rek doyen daal di ñëw ak ñun ci beneen xët yu njëkk ci yéeni kay. L'évidence quotidien lay doon soxna Fatima di la nuyu di nuyu itam mbokku internet yi bu baax a baax ñoom nag la ñu xëyee seen xët bu njëkk mooy daal kii di Malaw Sow di nag artu di wax ne li nga xam ne mooy suppression loi d'amnistie bi daal du lu baax mu am nag si jamono joo xam ne kon ki nga xam ne moom mooy Thierno Alassane Sall di député non inscrit démb en tout cas jébbal na ki nga xam ne mooy njiital assemblée nationale ab proposition de loi ngir nag ñu dakkal loi d'amnistie boobu waxaat nañ it ci en tout cas bàyyi bi nga xam ne bàyyi nañ ko ay ndaw yoo xam ne kon ay en tout cas militant gu Farba Ngom lañ ñu ne ndax loolu dafa wane ne état du Sénégal dafa dellu ginnaaw ci mbir moomule soxna Fatima. mu nekk lu am solo ñu daal di ñëw ci yor-yor bi alors moom nag mi ngi ñëw ci les 1000 milliards de francs CFA bi nga xamante ni dañ ko jagleel ci wàllu financé li nga xamante ni moom mooy petites et moyennes entreprises fii ci Sénégal waaye tamit les petites ak moyennes industries fii ci Sénégal pour année bi nga xamante ni moom la ñu dat man nii di année 2025 mu nekk lu am solo rek ci secteur boobule donc ñëw na également ci li nga xamante ni moom moo nekk proposition abrogative ci jëm ci la loi d'amnistie ci député bii nii di Thierno Alassane Sall muy xamle ni que nag il y a des crimes yi nga xamante ni kenn du ko mën a baale moom la xamle waaye tamit li nga xamante ni moom mooy yor-yor ñëw nak ñun ci li nga xamante ni moom mooy violence basée sur le genre mu nekk xoqatal yi nga xamante ni dañ koy xoqatal ay jigéen yi donc mu génne li nga xamante ni moom mooy ay esthétique jëmale ko ci xoqatal boobu rek mu xamle ni boobu le esthétique dafa alarmante jëm ci wàllum entre janvier ak li nga xamante ni moom mooy décembre 2024. beneen bi yéen a kaay l'observateur lay doon ñoom nag dañoo dikkaat ci Thierno Alassane Sall mi nga xam ne nag ni ñu ko waxee léegi rek déposé na ab proposition de loi ngir nag ñu dakkal loi d'amnistie bi ñoom nag ñu gisee ko sax loo xam ne ab pièce la maanaam dëgg sërëx boo xam ne kon kii di Thierno Alassane Sall da ko amal jëmale ci li nga xam ne kon mooy ñooñ nguur gi ñëwaat nañu ci question d'actualité au gouvernement bi nar a am vendredi ak nag la nga xam ne mooy xaar Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñ ñi ba léegi fësal nañ seen xët wu njëkk li nga xam ne kon faat bi ñu faat kii di Babacar Diagne ci nag ak ay violence yoo xam ne mu ngi tukkee woon ci combat bi nga xam ne moo doon dox ci diggante Franc ak ki nga xam ne kon moom mooy Ama Baldé dimanche bii ñu génn ñu ne nag lii di autopsie bi kon confirmé na ne daal ki nga xam ne kon mooy Babacar Diagne dañ ko daal am luñ ko xaañ kon luñ ko dóor ba sax ca la jógee ñàkk bakkanam ñëwaat nañ it ci mbirum ki nga xam ne mooy procès bu Ahmed Ndiaye mi nga xam ne nag moom lañu en tout cas tegoon loxo gannaaw ba mu demee fële ca kër ñoom Ousmane Sonko ca Ziguinchor ñu ne fi mu nekk nii nag boo mayul 3 mois ferme dina ko tëdd ak it 500 000 amende boo xam ne laaj nañ ko ñu ne nag malgré sax baal bi nga xam ne kon ñii di fay Ousmane Sonko baal nañ ko soxna Fatima. mu nekk lu am solo ñu daal di ñëw ci l'info yéenikaay moom nag mi ngi ñëw ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy le premier ministre wax démb ci li nga xamante ni moom moo nekkoon ouverture de la 4e édition du forum dédié li nga xamante ni moom mooy petites et moyennes entreprises fii ci Sénégal mu daal di wax nag l'affairisme d'État donc da ko jël rek def ko en guerre mu xamal ni que ni bis ni ki tey loolu lee dina dakkal jëm ci wàllum li nga xamante ni moom mooy njuug njaag wala li nga xamante ni moom mooy ay branlo yuñ ci
ci nemmeeku rek donc mën nañ jàpp ne loolu dafay dakk waaye l'info également ñëw na ci ñun ak li nga xamante ni moom mooy dans le secteur de la santé gis nañ ni que SAMES actuellement mu ngi en grève ni ki démb ak tey waaye tamit mu ngi artu également ci li nga xamante ni moom mooy la F2S ñoom i tamit ñu ngi waajal benn grève générale ni ki les 13 ak les 14 mars bi nga xamante ni moom la ñu dënmal 2025 également ñëwaat na si ñun ci jëm ci wàllum gestion des finances publiques xamal ne que lii de forum civil daal di nañu demander aux citoyens rek ñu nekk ci seen bouclier nekk li nga xamante ni ñoom ñooy artu jëm ci wàllum Cour des comptes waaye également ñëw na ci ñun ci le pétrole de Sangomar mu xamle ni que ni njëkkantalu jaay yi ñu jaay jëm ci wàllum pétrole mi ngi dikkal li nga xamante ni moo toll ci 595 milliards de francs CFA fii ci Sénégal. Les Échos dañoo fasal seen xët bu njëkk li nga xam ne nag mooy violence yi ñuy nemmeeku ci nag arène bi bu ay combat amee ñu ne nag tax na ba police nationale daal teggi na loxoom ci lépp loo xam ne rek kon ci couverture sanitaire la jëm nag ci li nga xam ne moom mooy organisation combat de lutte yooyu nga xam ne nag kon ñoom ñoo doon saytu li nga xam ne moom mooy kara ngégi loolu nag ñu ngi ko jël kon gannaaw bi nga xam ne nag jiyee ju mujj ci am te Babacar Diagne ñàkk ci bakkanam tax nag ba ministère de l'intérieur di Jean-Baptiste Tine jox ndigal waa police ñu téye seen loxo ci li nga xam ne moom mooy couverture en tout cas combat de lutte yooyu loolu nag day tax ba daal combat de lutte du mën a am ndax nag bu sécurité amul lii di combat de lutte du am ñëwaat na ñit ci li nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ak nag affairisme d'état maanaam daal benn comme sorte de yaama neex wala en tout cas loo xam ne baraalon la am naa xarit ci état bi ba tax yenn marché yi wala yooyu nga koy am ci loo xam ne sax yaama neex la ne loolu nag dakk na ci mim réew mu ngi ko doon amal nag si jamono yoo xam ne ñu ngi amal forum boo xam ne dañ ko jagleel li nga xam ne moom mooy les PME wax PMI di petit et moyennes entreprises soxna Fatima. mu nekk lu am solo ñu daal di ñëw ci réew mi quotidien moom nag mi ngi dikk ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy taas Thierno Alassane Sall bi nga xamante ni daal di nay acté ci abrogation jëm ci la loi d'amnistie fii ci Sénégal mu daal di déposé démb li nga xamante ni moom moo nekk son projet de loi foofule sa assemblée nationale waaye tamit réew mi ñëw na ak ñun dem fële ca Ziguinchor daal di ñëw xamle li nga xamante ni ki nga xamante ni moom moo nekk Ahmed Ndiaye nekk xale bu góor bi nga xamante ni duggoon na ci këru wayjur bu jigéen kii di le premier ministre Ousmane Sonko rek mi ngi xamal ni que ni dafa risqué ñetti weerum kaso ak ay daan yuñ ko war a daan également réew mi ñëw na ak ñun ci li nga xamante ni moom la Sénégal am muy xamle ni que déjà am nañu li nga xamante ni moom mooy 595 milliards ci suñu revenu maanaam ci li nga xamante ni moom la ñu moom également réew mi ñëwaat na si ñun ci li nga xamante ni moom mooy le front social ak SABAS donc mi ngi xamle ni que li nga xamante ni moom mooy SAMES après SAMES donc li nga xamante ni moom mooy la F2S daal dinañu annoncé li nga xamante ni moom moo nekk seen grève générale. beneenu bi yéene kaay Vox Pop lay doon ñoom nag dañoo jox kàddu ki nga xam ne moom mooy Ousseynou Ly di ministre conseiller nekkit porte-parole bu présidence de la République mu dikkaat nag ci li nga xam ne moom mooy ñoom li nga xam ne daal ñoom nañu fas yéene yore li nga xam ne mooy réewum Sénégal nee na nag dañoo bëgg a gouverner ngir ñi nga xam ne ñooy peuple Sénégal wante it ànd koog li nga xam ne moom mooy peuple Sénégal li ñu naan gouvernance inclusive waxat na it ci li nga xam ne mooy reddition des comptes mu ne nag li nga xam ne mooy mbirum reddition des comptes boobu dossiers yi bëri na ana lan moo tax benn dossier rek kon la coow di am loolu nag buñ ko waxee xel yi day jëm ci mbirum Farba Ngom wante it waxaat na ci opposition maanaam ñi nga xam ne ñoo fi yoroon nguur gi nee na nag ñoom daal fukki at ak ñaar yiñ fi nekkoon dañoo mel ni daal soxna Fatima ab muus boo xam ne kon dafa xiifoon daal ba gis yax yu mu seeñu noonu daal kon la sax dàkkantele kon yorin bi nga xam ne ñii di nguur gi fi nekkoon yoree nañ ko li nga xam ne moom mooy réew mi soxna Fatima dikkaat nañ it ci police mi nga xam ne nag dinañu arrêté ba jëmmi jamono li nga xam ne nag mooy couverture sécuritaire bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal jamonoy combat de lutte li ko waral nag mooy violence yi ci nemmeeku yenn saa yi ay nit sax di sa ñàkk seen bakkan soxna Fatima. mu nekk lu doy waar ci loolee sax la ñuy yéeg ci kaw tribune moom également mu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy violence wala agression yu ñu nemmeeku rek ci bu ñu amee ay combat mu nekk lu doy waar dina am sax ñi nga xamante ni dinañ si ñàkk seen bakkan mu ñëw ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy le ministre de l'intérieur dogal bu mu jël rek daal di dakkal li nga xamante ni moom mooy ay takkandeeram foofule ci arène nationale mu nekk li nga xamante ni décision moom la jël
ginnaaw ba mu nemmeekoo nag énième manquement ci jëm ci wàllum comité national de gestion de la lutte mooy CNG ak li nga xamante ni moom mooy les acteurs impliqués jëm ci ay yeneeni mbir waaye également wax na également ci non respect ay heures yi nga xamante ni moom la war a commencer lii di ay seeni grand combat rek duñ ko daal di respecté donc moom ci kaw loolee le ministre de l'intérieur daal di jël dogal rek daal di takkal bépp kaaraange wala bépp sécurisation bu mu waroon def rek ci ay combat wam de lutte waaye tribune également ñëw na ci ñun dem ba ci Gambie xamal ne que ni foofule li nga xamante ni moom mooy démocratie daal di nay jël pas parce que bu ñu gisee ni que ki nga xamante ni moom mooy le président Adama Barrow rek daal di nay may li nga xamante ni moom mooy seen askan daal di wax seeni xalaat wax li nga xamante ni moom mooy seen liberté d'expression foofu lañ nemmeeku li nga xamante ni moom mooy ca Gambie également la tribune ñëw na ak ñun ci li nga xamante ni moom moo nekk calvaire des habitants des zones reculées du pays donc gis nañ ni que li nga xamante ni ñoom ñoo xaw a sori li nga xamante ni moom mooy la ville de Dakar yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a sori ñu ngi xam leen ni que ni les promesses yi nga xamante ni li nga xamante ni politiciens yi daan nañ ko doon def wala gouvernement yi fi toog respecté wuñ ko benn yoon ndax gisuñu si li nga xamante ni moom mooy seen njàkkare deñagul benn yoon mu nekk ay promesses yi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy joytu ba léegi waaye tribune également ñëw na ci ñun ak ci li nga xamante ni moom mooy Thierno Alassane Sall ci proposition de loi boobu rek mu daal di def foofule sa assemblée nationale donc lii moo gënoon fës li nga xamante ni moom moo nekk ci bopp yéene kaay yi. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.